fekkee dañ ko jëmale 2050 nañu def la yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola mooy lan wa anna haza siratul mustaqim laa tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili ñal yi bari nañ jaaral ci yoon wi nga xam ne moo lay àggale ci dëkk ba te loolu mooy jub mooy jubal mooy jubbanti ci jamono yi Seydina Musa alayhi salaam amoon na koo xamante ni dañ koo geroon te ger boobu gis ngeen ni tasaaroo na ci réew mi tasaaroo na ndax ñi ngi wax ASER ñi ngi wax ci LONASE ñi ngi wax ci yeneen ak yeneen yu bari mu nekk loo xamante ni histoire la boo xam ni l'islam daf ñu ko doon jàngal ci jamonoy Seydina Musa ba yàlla wàcce woon ci peste am mbas moo xam ne lu mat juróom-ñaar fukki junni nit faatu na ci loolu nag alxuraan mi ñu koy nettali te dara wërlu ko lu may jubadi gi nga xam ne moom la askan wi nekk mooy watlu xale ci tënk rek ndax xisa ba dafa nekk loo xamante ni su ma ko bëggee leeral fi jàpp naa ne mën naa jël temps wala sax ma leeral ko mooy ci jamono Seydina Musa alayhi salaam xam nga dafa am ku ñuy wax Balham ibnu Bahura nekkoon ci Madinatul Jabari di borom xam-xam bu mag boo xam dafa yoroon ismullahi ahsam al maktum xar baax ya ko yàlla dénkoon àggoon na ci bu masaa sikki jàkkaarloo ak aras ak kursi waaye bi yàlla yónnee Seydina Musa alayhi salaam mu def yonent mu woowa Madinatul Jabari ci yàlla ñooñu lankal ko bañ ko wusi suñu borom nag jox ko ndigal nag mu war a jàkkaarloo moom bi mu waree jàkkaarloo moom nag ci la ñëw ci Balham ne ko ginnaaw yow da ngaa yor ismullahi ahsam al maktum loo ñaan sa borom mu may la ko ñaanal ci Musa mboñi dikk mun leen Musa kat ab yo suñu borom daal di wax Balham ne ko Musa kat sama yonent la maa ko tànn yónni ko yow Balham bul ñaan yàlla Musa te yow loo ñaan may la kon nag bul ñaan yàlla Musa mu dikkaat ci waa Madinatul Jabbar yi wax leen ko ñoo daal ni nañ yëkkati xaalis jox ko ger lañ jëfandikoo daal di yëkkati alal bi bari tuur ko moom Balham te daana àgg ci Musa sigi di jàkkaarloog aras ak kursi daan jàngal ay junni nit bi nga xamante ni yëkkati nañ xaalis bu bari booba jox ko mu delluwaat ci waa Madinatul Jabbar kii delluwaat ci suñu borom ni ko man daal sama borom damaa bëgg a ñaan yàlla Musa yoonu ñaar woow nag suñu borom tànqam ko ni cell bañ koo tontu mu dikkaat ci waa Madinatul Jabbar yi wax leen ko ni ko wax naa ko sama borom waaye sama borom kat wuyu ma ñu ne ko kon sa borom nangu na ndax yoon wu njëkk wa dalaa wax ni bul ñaan yàlla Musa yoonu ñaareelu boo ñuy wax ko mu ne cell loolu mooy war a ne ànd ci kon mën ngaa tàmbalee ñaan mu tàmbalee wax waaye buy wax baat bi suñu borom da koy wëlbati def ko yiw jëmale ko ci Musa buy wax safaan mu jëmale ko ci waa Madinatul Jabbar ba loolu amee nag ñu tàmbalee gis ay nattu ak ay tawat ak ay tiis ñu dikkaat ci Balham ne ko yow kat sa ismulaay ahsan bii jaaxal nañu gisuñu njariñ waaye loraange lañu gis ñu leen kii yàlla dafa def su may wax baat bi suñu borom moo koy wëlbati def ko yiw jëmale ko ci Musa li ciy pexe mooy nañu bàyyi ñaan gi ginnaaw ñoom ci ab tukki lañ nekk te gëj nañoo jaxasoog jigéen nañ wax buñ bàyyee ba jigéen ñu jub si dëkk bi ñu wax jigéen waa dëkk bi ñu génn su ko defee kenn ci ñoom bu xelam nekkee ci jigéen rek bu mooy yàlla daal di yàqule nga xam ne Balham léegi moo leen di jox plan bi nga xam ne ca la ñu war a échec bi loolu amee doomi buur ba tuwaaletu ba génn daal di jekk daal di génn bi mu génnee kenn ci banu Israël moo gis doomi buur ba sàkk ko mu ne ko man kay Musa rek mu ne ko xanaa yow da ngaa xamul garaat yi ma am ci banu Israël ndaw sa nag daal dem daal di koy wax bàyyam mu ne ko mën ngeen ànd sëy ñu ànd sëy bañ àndee di sëy nag ci la keneen ci banu Haruna di ko am doole lool bett leen fa ñuy sëyee fekk mu yor ab xeej rek mu jam leen mu daal di sar ñoom ñaar ñëpp ñu daal di faatu kon borom doole bi loolu amee nag ci la yëkkati suñu borom ci la mu yëkkati kon borom doole ba loolu amee nag ci la suñu borom jaarale benn taaxoona mooy peste mooy mbas moom wax nañ mooy lu mel ni Covid 19 wax nañ mbas moom lu ñaar fukki junni nit faatu na ci ba loolu amee nag Balham bi mu jaaxlee fekk wajanu mbaam la waroon mu war ci mbaam mi dem waaye bu yàqee bu waree mbaam mi rek daal di koy dóor mbaam mi daal di lànk mu daal di koy dóor mbaam mi ni ko waaye loo may dóore xanaa xóoral la ci sa kanam mu siggi gis ko muy seytaane mu daal di wàcc daal di koy sujjóotal daal di yàqule moom la alxuraan di nett naan ci laxaraaf watlu alayhim naba allasi ataynaahu ayatina yow yonent bi netti leen ki nga xam ne dañ ko joxoon kiimaanu yàlla mooy ismulaay ahsan bi nga xam ni al maktuum la fan salaxa minha al insilaax mooy koo xam day kubbeeku comme ni jaante kubbeeku léegi nag fan salaxa minha mooy dafa rocciku ci la yàlla fasante kóllëre ga yàlla fasante woon ak moom kóllëre ga nag mooy mën nañ ko misaal ci jub ak jubal ak jubanti mooy wa anna haza siratul mustaqim fastaqim kama umirta yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu la digale nga jaar ci siratul mustaqim na nga ci ni jaare
yonent bi ragal gum ragal yàlla muy xalaat aay boobu di ko xalaat ba fax mu jël ko sax bi jaaw te gaa yi ñu falkat wax dëgg yàlla boo leen xoolee nii ñu tekki soxna ak di xalaat ay oto yi 50 millions ah wax dëgg yàlla loolu dëppoo dëgg jub dëppoo dëgg jubal dëppoo dëgg jubanti te kenn mënu koo layal nag kenn mënu koo layal nañu xam ne bopp boo xamante ni alxuraan dajaa nekk booy wax ak borom na nga ko respecté te xam ne lépp loo xam loo wax la ca njuumteel moom la gën a xam nañu respecté askan wi taxal lañ jaayoon askan wi ñu def ko moo tax mu ne ko nag watlu alayhi naba allasi ataynaahu ayatina yow yonent bi netti leen ki nga xam dañ ko joxoon kiimaanu yàlla mooy ismullahi ahsam bi nga xam ne al maktub la mooy kóllëre ko fan salaxa minha waaye nag léegi daf koo wàcc mooy dafa xubbeeku comme ni janti xubbeeku fan salaxa minha léegi nag al insilax mooy koo xam day xubbeeku léegi nag ginnaaw yàlla lam ko digaloon sàmmantiwut ak moom seytaane day daal di ñëw présenté wu doon kilifaam moo tax mu ni fa atbaa seytaan fakkaane minal seytaan daal koy feeñu fakkaane minal xaawiina mu daal di bokk ci ñi réer alku daal di wàcc daal koy sujjotal alxuraan daal di waxaat ni walaw sitna la rafaxnaahu biha buñ sooban day tur yàlla woo ñu ko joxe mooy ismullahi ahsam boobee da koy yëkkati ko mooy la ko yàlla digaloon waaye nag la ko lay problème mooy wala génnawo moom balxam kat axlada ilal ardi xeymam teefu addina ji moo ko gën a itteel maanaam woo nga nit ñi ci yàlla ba nit ñi wuy si la au lieu que nga jëfe ko ngay wut koom-koomum addina moo tax mu ne wala génnawo axlada ilal ardi watabaxa waxum mu mucc topp nag bànneexam mooy li ñu bëgg a def nii rek bëgg fee noose te ñun ñu nekkoon ñoo xamante ne dañ doon xeex ngir réew mi tegu ci njub tegu ci jubal tegu ci jubanti ba ñu gañee projet bi dañoo waroon lépp loo xamante ni doxinu système ya fi jiitu woon la ñu bañ koo def moo tax mu ne wala kenn axlan ila lar wata baxa waaw mu topp bànnee xam léegi topp bànnee mooy takk soxna yi di wut oto yu baax di noos rek wata baxa waaw fa masalahum ka masalil kal bi day mujj nag meloo xaj moo tax mu ni fa masalahum ka masalil kal bi misaalam moo ko xajayam in tahmil alayhi yalhas aw tatruhu yalhas xam nga xaj mboolem bindaafoon yi moom la ci yàlla binde bu sonnee ak bu sonn day focc làmmañ bi di yalkat ñu ni balxam mii buñ ko waareet waar gi amul ko njëriñ ñi nga xamee ne yalkat jikko la ci xaj ak xërëm ci dajale àddina ak xërëm ci bëgg alal ak xërëm ci lekk ger jikko la ci moom maanaam nga xam ne kon léegi ger lañu jëf te ger boobu nag mooy li tas réew mi ci ne nii ger boobu moo tasaaroo ba jikko yëpp ña yàqu képp bari naa ne koo xamante ni saa bu jógee wax dëgg yàlla nag daal di waxaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko nag faqsul qasas la'allahum yatafakkarun jàngat ci xalaat ci ndax lii kat na nga xam ne xewoon na te lii ca jamonoy Muusa la Seydina Muusa alayhi salaam te loolu diggante mag jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam li fi dox ci ay at bari na trop ay téeméeri at la kon yàlla nag bu ñuy waat fàttali lii ci alxuraan ñun ñi ba léegi dañ ciy mën a jàngat li ñu ci mën a jàngate mooy dañoo woote woon projet bi gën a riis te mooy siraatal mustaqim mooy projet boo xam ni da nga ci amee addina waaye da nga ci amee àllaxira projet la boo xam ni muy jub ak jubal ak jubanti bii su fekkee tegu na ci dëgg ñi wax dëgg di jëf dëgg te yàlla rek tax dañ ci amee texe addina dañ ci texe am ak àllaxira député yii nga xam ne ñoo fi nekk rafetoon na jaadu woon na ñu taxaw ni ñun sax dañuy liggéeyal suñu askan te salaire yii nga xam ne moom la ci fekkoon dañ koy xaaj ci digg bi ku ci doon fayu 1,300,000 nga ni 650,000 lay fayu ngir lan dama koy jihaatee sama réew ku ci doon fayu 2,900,000 nga ni man 1,000,000 nangam lay fay ngir lan dama koy jihaatale sama réew directeur yii nga xam dañ leen fee fekk ñu leen doon fay lu jaaduwul te ñun dañu ni système ak anti système mooy lépp mboolem président yi fi mas a jaar rek seenu doxin baaxul anti système loolu lay tekki waaw léegi nag su fekkente ni ñun dañoo ñëw li nga xam ni moom la ñu gis jamono yii dafa wuutewul ak laleen benn yoon gis naa nag am député yu génn am na ku génn di wax ku mel ni Omar Bamba Diop gis naa ko TFM muy wax naan waaw ku wax ni maanaam lii ak li fi nekkoon ñooyam ci procès nga ci maanaam ci politique nga ko teg déedéet dama ne lii fi nekk ak li fi nekkoon benn wuutewuñu dara loolu mooy la vérité waaw nañ waxante dëgg la ñu waxoon askan wi démb ak li am bokkut te balaa ñu koo xam 2029 daa jot nii ñu waxee nii buñ fekkente ne ci lañ nekk nii buñ demee 2029 dañuy échec
duñu am 2000 mënuñu am 2000 mandat ndax doguñu yoon wax te yoon wa nag dara jiitu ci lépp loo xamante ni seen waxi démb la ñu góorgóorlu ci te bañ a def politique sain dama ni 86 personnes ñoo ci faatu am ci ay sëy yu tas am ci ñu yàq seen liggéey am ci ñu damm ngalawaay rikkuwaay nañu xool askan wi te bañ a xool seen bopp loolu mooy tax askan wi xam ne ñii dañ fee toog pour askan wi mais tooguñu fi pour seen bopp dëgg nag dëggu yàlla la fii nag ku fi toog ba jàpp ne da nga def te la ngay def doo ko wax yaa ngi nax sa bopp ndaxte nag bu Macky Sall dafee nekkoon ñu taxaw affronté ko jàkkaarloog moom radical di ko wax ay dëgg ba yàlla dogal mu jóge fi kon ñun ñoo gën a mérité woo jaar ci dëgg di wax dëgg di jëf dëgg directeurs yi li ñuy fayu ci fii réew mi tollu jaadu woon na ñoom ñëpp ñu génne seeni salaire wane ni ku ci doon fayu 7 millions am na ci koo xam ne dégg naa mu naan ay 7 millions xam nga ni 7 millions fii réew mi toll jaadu wut mënoon naa fayu 1 million 600 wala 2 millions bu ko defee bu boobaa gone yu bare seen xel du nekk ci état bi ah te dañoo war a xam ni yàlla suñu borom ëllëg daf ñuy taxawal waqifoo innahum mas'uluna te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci xadis ba ni kullukum raaxin wa kullukum mas'ulu an raxiyati kenn ku nekk ci yéen day ab sàmm la te des na ko laaj lam doon sàmm fal imaamu raaxin wa hiya mas'ul an raxiyati wa rajulu raaxin fi ahlihi wa hiya mas'ul an raxiyati wa rajulu raaxin fi hiya mas'ul an raxiyati wal mar'atu raaxiyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ul an raxiyati wal xaadimu raaxin fi maali sayyidihi wa hiya mas'ul an raxiyati wa kullukum raaxin wa kullukum mas'ulu an raxiyati kenn ku nekk ci yéen na xam ne ab sàmm la te des na ko laaj lam doon sàmm mooy waqifu innahum mas'uluna taxawal dañ leen laaj kon nag xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu régler leen seen bopp njëkk ñu leen di régler dañ leen di régler waat ëllëg te bàyyi xel yowmal qiyaam ndax ruu yi nga xam ne ñoo ci faatu buñ delloo ci alxuraan waxoon nañ ko mooy ruu ñi nga xamante ni martyr yi lañ ñooñu seeni ruu dañ koy def ci picc mu wert mu rafet mu tong ca lamp ya ca aras di naan ci dex yi buñ xësee dugg bàmmeel rek ruuga day communiquer ak yaram moom la alxuraan di wax naan wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaahum inda rabbihim yursaquun mu def ruug ñi nga xam ne arwaaxul muminin as-saalihin mooy ruug ñi nga xam dañoo wëy gëm lañ di jëf-jëf ju baax ñoon jëleen ci abdurahman ibnu kan ibnu malik mu wax ne innama nasamatul muslim tayrun yuhallaqu fi sajaril janna xata yarjaha allahu ila jasadiha ila yawmi alqiyamati rawahu ahmad mu ne ruug ñi nga xam ne way gëm lañ jëf-jëf ju baax boo ëllëgee dañ koy def ci picc mu tong ca garab yi àjjana yi di naan ci dex yi ña nga ci seeni bàmmeel waaye ruugam ngay communiquer ak bàmmeel ba ca yaram ba fa mu nekk mu des ruug ñi nga xam ne ay yéefar lañ ñooñu ginnaaw ba ko malaaka yi jëlee mu yore xetam gu naqari dañuy dem ak moom ba fi ñu tuddee sijjiin nag bu ñu waxee kasu bu lëndëm la place bu suufe la boo xam ne fa la ñuy doon ci ruug ñi nga xam ne ay yéefar lañ innal kitaabal fujjaar la fii sijjiin wa ma adraka ma sijjiin kitaabun marquum ab registre la boo xam ne ruuga fa lañ koy matriculer numéroté ko teg ko fa garder ko fa ba fa yowmal xiyaam di ñëw teewul nag ruuga di yëg foofa mbugal moo xam ne yaram waa ko yëg ca bàmmeel fa mu nekk yàlla suñu borom nee na laa uqsimu bi yowmal qiyaama wala uqsimu bi nafsin lawaama a yaxsibu l insaana alam najma izama bala xaadirina ala an